mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër xéewal egsi na ci seeni buntu kër yéen ñi am ay chantier fu mu mën a nekk wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox màggal gaa ngi jub si yéen a ngi am gan wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool wax leen alhamdulillah seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen ngir indil nañ leen ay bâche à eau di ay bâche yu am lool qualité dëgër lool te mën a def ndox bâche yoo xam sur mesure la am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres waaw 60 000 litres laa wax 5000 10 000 15 000 20 000 ba 60 000 litres quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek am nañ bâche bu ni toll bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex wala bu 10 000 litres di jël fukki mbànd bu 15 000 litres di jël fukki mbànd ak juróom wala bu 20 000 litres di jël ñaar fukki mbànd am na ba 60 000 litres di maanaam buy jël juróom benn fukki mbànd képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu am lool qualité te dëgër lool mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa nga am sa chantier fu mu mën a ne wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox xéwal gaa ngi nii yow lañ ko indil boo bëggee ci band yooyu mën ngaa jokkoo ko Baye Sohaibou Diop rajo Daarul Muxti FM ci 77 654 77 51 77 654 77 51 muy ay bâche à eau di ay bâche yu am qualité lool dëgër te mën a denc ndox li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres lépp jàppandi na ci Daarul Muxti jamono ji mën ngeen a jokkoo ak Baye Sohaibou Diop di ngeen ci am ay leeral kon mbokk yi xéwal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muxti. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokk yi ni déglu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba di Sëriñ Muntaxa Mbàkke ñu ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu Mbàkke te wéral ko ak njabootu Sëriñ Tuuba yëpp ak seexi Sëriñ Tuuba yëpp di nuyu ak ziyaara ki fi toog toogaayu borom Daarul Muxti di Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ ak rakkam Sëriñ Xaalit Mbàkke di ñaan sunu borom yàggal leen fi te wéral leen ak njabootu borom Daarul Muxti gépp mu njaboot gi nekk ci biir dëkk bi ak njaboot gi génniku waaye di nuyu ak ziyaara cheikh yi borom Daarul Muxti ak ñi nekk ci seeni jataay di nuyu ak ziyaara bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp mbokk yi dañoo ñëw fas yéene ànd ak yéen ci waajal màggaluk Daarul Muxti waaye bala noo tàmbali waxtaan wi nuy ñaan ci darajey Sëriñ Tuuba ak borom Daarul Muxti Cheikh Omar Bamba Diop di sunu doom di ku nu noppaloon ci waajtaayu màggaluk Daarul Muxti bi ndax man de moo ma tàggale ak dem Ndakaaru di fanaan ci rajo yi ci waajtaayu màggalu Daarul Muxti ak plateau yi télévision yi sunu borom nag teg ko am nattu nuy ñaan ci darajey Sëriñ Tuuba ak borom Daarul Muxti yàlla na sunu borom gaaw a teggi natt boobu te ñaan itam ku ñuy déglu nga ñaanal ko loolu yi bokk yi ngir waajal màggaluk Daarul Muxti gi nag dana fas yéene ànd ak yéen ci diggante sëriñ bi ak borom Daarul Muxti di ñaari jëmm yoo xamante ni
dañoo bokk mboor maanaam dañoo bokk ab histoire wax ci sëriñ bi te tuddoo borom Daaru Muxti dana jafe lool ndax lépp sëriñ Tuba moo ko defal. sëñ Musaa Ka dafa wax ni Bàmbaa ko yor ko ci waxtu siqari muy bi mu ndaw te mus la tàggoog moom li waxtil kibari muy bi mu doonee mag. kon ngir waajtaayu màggalu Daaru Muxti gi li nu fas yéene ànd ak yéen di ko waxtaane mooy ni yàlla boole Sëriñ Tuuba ak borom Daaru Muxti. xam ngeen ni ñoom ñaar sunu borom daf leen a boole bokkuk deret ndax ñoom ñaar ñoo bokk Sëriñ Mor Anta Sali moom Maam Balla moom Maam Maaram waaye seen ñaari waajur yi muy soxna Jaara ak soxna Faati Isa Jóob seen ñaari waajur yi di soxna Asta Waalo ak soxna Absa Mbàkke Lawbe Ture ñoom ñaar ñoo bokk wenn waajur wu góor muy Sëriñ Ahmadu Soxna Buso moom Maam Maaram. kon nga gis ni ci seen wetu waajur wu góor ñoo ko bokk waaye bu dee ci seen wetu waajur wu jigéen itam seen ñaari waajur wu jigéen ñi ay doomi ndey lañu ndax seen ñaari waajur ñoo bokk benn baay. ndax foofu rekk la sëriñ bi bokkee ak borom Daaru Muxti muy Mbàkke gi walla déedéet dafa am geneen bokk goo xamante ni dégguma ñu bari di ko wax te mooy bokk ga ñu bokk ñoom ñaar ca Kokki. borom Daaru Muxti ni mu doone sëtu Kokki noonu la ko Sëriñ Tuuba doone ndax Sëriñ Samba Ayib Jóob mi nga xamante ni mooy waajuru Sëriñ Maxtaar Ndumbe Jóob Sëriñ Samba Ayib moom itam mooy waajuru soxna Mareema Jóob. kon soxna Mareema Jóob ak Sëriñ Kokki Maxtaar Ndumbe ñoo bokk waajur wu góor muy Sëriñ Samba Ayib Jóob. bañ ko bokkee ñoom ñaar nag Sëriñ Maxtaar Ndumbe dafa am Sëriñ Ahmadou Fa Xujja Sëriñ Ahmadou Fa Xujja am Sëriñ Kokki Njaga Isa Sëriñ Kokki Njaga Isa am soxna Faati Isa Jóob soxna Faati Isa Jóob am borom Daarul Muxti. waaye bu ñu delluwaatee ci Sëriñ Samba Ayib Jóob moomu di waajuru Sëriñ Maxtaar Ndumbe moom Sëriñ Samba Ayib mooy waajuru soxna Mareema Jóob mu bokk ak Sëriñ Maxtaar Ndumbe wenn waajur di Sëriñ Samba Ayib Jóob. soxna Mareema Jóob moomu nag mooy waajuru soxna Awa Dikke Kamara. soxna Awa Dikke Kamara di waajuru soxna Daaru Sànqe. soxna Daaru Sànqe di waajuru soxna Ndumbe Daanu. soxna Ndumbe Daanu di waajuru soxna Asta Waalo mi waajuru
soxna jaara mi waajuru sëriñ bi kon sëriñ Tuuba ak borom Daarul Mooti ñoo bokk seen maam maaram waaye ñoom ñaar itam ñoo bokk seen maam Sàmba Ayib ca Koki kon noonu la leen sunu borom boole ci bokku deret soo demee ci mbindum sëriñ Musaa Ka ma nga nuy melal diggante sëriñ Tuuba ak borom Daarul Mooti ne leen sunu borom booleel sëñ Musaa dafa wax ni déglul ma wax la tey fa sun maam Ceerno jàmbaar ju réy ja jaara jaar ba raw nu yàllaa ko jagleel ca asal mook Bàmba ñu bokk seen biir ca xadim fob yen ba mu ni nag yow ma alastu di bis boobu nga xamante ni sunu borom sàkk na ruu yi waaye sàkkagul jëmm yi soo demee ci alquran yow ma alastu mooy bis boobu sunu borom doon wax ni alastu bi rabbikum te roog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a wax balla sëñ Musaa Ka nag nee na bis boobee yow ma alastu la ko Bamba tànnoon moom borom Daarul Mooti murit yi bañ laa wax bàllee la génnul kon bi yàlla laajee alastu bi rabbikum sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a wax bàllee waaye sëñ Musaa Ka nee na borom Daaru Muti itam moo njëkk a wax bàllee moo njëkk nangul sëriñ Tuuba murit yi moo ci njëkk a wax bàllee gannaaw sëriñ bi mu ne nag moom lañ duyal ndabam moom borom Daaru Muti mu bokk ak Bàmba seex yépp dañ daa tàng naan ba nit ba mu ni nag moom borom Daaru Muti moo njëkk a sukk mujj a jóg ci baatin kun fayakoo noo koo dugal moo leen gën ndab nag bu fekkee dañ koo taaj nga njëkk a sukk ba noppi ñépp jóg bàyyi la ci ndab la defe naa mu ne su la ëpple ca la nekkoon ca ndab la te sëñ Musaa Ka nee na moo njëkk a sukk mujj a jóg ci zahir moom borom Daarul Mooti kun fa yàkkoo noo ko dugal moo leen gën mu ni nag ngëneeli zahir ya mu bokk ak Bàmba ci wàllu maam moo tax mu attan yen ba li ma doon wax léegi ci sëñ Ahmadou Soxna Bousso Mbàkke moom maam maaram sëñ Musaa Ka nee na Ahmadou Soxna Bousso moom maam maaram moo sempi raayow maami Mbàkke fa këram waajuram maam maaram bëggoon na ci moom ba bindoon ab dénkaane ci moom di def ay seere ci doomam jooju di sëñ Ahmadou Soxna Bousso sëñ Musaa Ka mu ni maam maaram bindoon na bis ab dénk seereel ko ay ngërëm yu ànd ak tagg nee na bu dégg ak nodd day dawaale ba sëri xottiku li hubbil waali mu ne nag ñaari sëtam yu baax yii doy nañu seere Cheikh Bamba ak maam Thierno lii ko béere mu ne nag seen yaari maam yaa bokk bàyyi fa Mbàkke muy soxna Asta Walo ak soxna Absa Mbàkke ñu dell bokk benn baay ñoom ñaar muy sëñ Mor Anta Sali am barke seen ñaari maam yaa bokk baay fa Mbàkke ñu dell bokk benn baay am barke
maam astawaalooy ndey soxna jaara budul ko nag moom kenn du sampi daara maam Absa Mbàkke ndey soxna faati may ndey maam Ceerno maxara hadaati mu ni nag yii ñaari maam ñoo bokk genn góor ga ahmadu soxna busa woy naa giir gi ñi ñaari maam mooy soxna astawaalo di maami Sëriñ Tuuba ak soxna Absa Mbàkke maami borom Daaru Muhti ñoo bokk soxna ahmadu soxna bu Sëriñ ahmadu soxna buso Mbàkke bi nga xamante ni moom la waajuram maam maaram sañcaloon Mbàkke Bari gii sëriñ bi génne bi muy dem ci tukkeem bu barkeel bi mu ne nag ñoom ñaar ñooñu di borom Daaru Muhti ak sëriñ bi ca sunu maam ahmadu soxna buso la seeni géej di wax ba xëy di buusu mu ne nag déglul ma wax lu def ci bokku baatin loo xam ni tuuti laa ca xam ci baatin mooy ba muy wax feeñu borom Daaru Muhti ci amasar fajin la ñëw ci duniyaa nee leen suñu nopp bi doon na suniyaa fukki fan ak juróom ci weeru gàmmu di alxames gaynde ga ñëw di yëmmu keroog la Cheikh Bamba mu mag ma faatu maam Balla ay sa faatu at ma laatu bis ba mu ganee àdduna daal di tàkku la Bamba xam ni am na lam doon sàkku lan la Sëriñ Tuubaa doon sàkku sëñ Musaa Ka nee na fekkoon na Cheikh Bamba di ñaan buur yàlla càmbaar ju askano ci Mbàkke Balla yoor yoor la juddu moom borom Daaru Muhti alxames fa Poroxaan yoor yoor di alxames la tàbbi fil jinaan bis ba mu juddoo ba takku ser baatam ba takku mooy ku nga ne jamono jooy gi ngay jëkk a jooy Cheikh Bamba daw njëkkante ko baayam ba keroog la Maam Moor Anta naa Cheikh Bamba sa ñaan nga nangu na kile yor yan ba xam naa ni sooy doonay rasulullahi mooy sam Aliyu mbaa Omar billahi su Bamba doon Muusa mu dem Haaruna seeni biir ak yooyele biir nuroo na Sëñ Musaa Ka nee na Sëriñ Tuubaa keroog àlluwa jëm yorol di jàng nee na keroog àlluwa jëm doon jànge la fa taxaw ca kaw lu rëy di fang te naa ko sooy amiru mooy wasiru sooy xutbu mooy xaw su te mooy lay sóoru fekkoon na Cheikh Bamba di jàng saaro xasas ba sa fa arsil huma yi la ko gise Cheikh Bamba daal di dem fa néeg maam Faati jàngal ko fay safhatu mun jiyaati cër yi juróom-ñaar cër bu nekkay amu saar mu julli fay rakka saxal ko ba patar nga xam ni ma ngi ko tàmbalee Saalum ba ni seen waajur toxoo Saalum dem patar sëriñ bi bàyyiwu ko mu ni nag keroog la Bamba sëŋi mbooleem cër ya mosula dox fi lu xaraam fa bare keroog boobee mu feeñee la ko Sëriñ Tuubaa njëkkante ak saytaane sëŋi cëri borom Daaru Muhti juróom-ñetti fukki at yi mu dund lépp lu mu jëf rek lu xalaal la mu ni nag foofee la Bamba toog bindal ko téere xar perma bor xal ko ndeyam muy seere ndomba gi borom Daaru Muhti daan takk ci baatam te gannaaw bi mu fi jógee sëñ Moodu Awa Balla daa ko takk ndomba googe am na téere bu ci nekk ñu xoob ko ci xànjar mooy téere bii Sëriñ Musaa Kay wax ni foofee la Bamba toog bindal ko téere xar perma bol xar ko ndey muy seere loolu mi ngi amoon ci bis bi ma ba jaxu ba xeexee ak le gouverneur Pinet-Laprade xare Paoskoto wala Pathé Badiane Sëñ Musaa Ka nee na bisub keroog la moo ba toj Paoskoto ñu dégg sox yay tàkk kenn xamul photo waxtoo muy tàkku la sox yay tàkk loolaa waral njàmbaar ga maa ko bëgg nee na nag keroog la yàlla def ci sunu maam Cerno sopp fatal jihaad ba moom ab xarnu waxtu woo muy feeñ sox ya doon soqi Sëñ Musaa Ka nee na ci la fetal yi Daarul Muhti yi toppee borom Daarul Muhti ba loolu sëñ Abdou Khoudoss doon wax naan na doon sunu shaar Daarul Muhti fetal mooy seen symbole kon ci pàcc bu njëkk bi rek dañu doon xam ne
sunu borom ni mu boolee Serigne Touba ak borom Daaru Muxti ci mbokku deret waaye loolee sëñ Moussa Ka wax ni bi borom Daaru Muxti di feeñ fekkoon na Cheikh Bamba di ñaan buur yàlla jàmbaar ju askanoo ci Mbakke Balla sëñ bi mu ngi doon ñaan sunu borom mu may ko ku ko jàppale ci yanam bi bu ñu ne ko jàppale ci yanam bi nag du yan bi dafa diisoon Serigne Touba waaye loolee Serigne Touba waxoon naar yi ba mu demee Mauritanie te naar yi di ko dinga dajale ay laaj yu bare bari yu jëm ci fiq ñëw indil ko mu ni leen dem leen Daarul Manaan te Ceerno Sëñ Musaa Ka nee na keroog la naar yi waa Daymaan ya seen ak ba jàlloon jukk ñëw sooda Bàmba ni leen nañu dem ci maam Ceerno waaye bañ ñëwee Daaru Manaan fa ñu fekk borom Daaru Muxti toog laaj yépp tontu na leen keroog la maam Ceerno tasaari laaj ya muy laaj yi ko naar yi doon laaj te yërul móol ya maanaam fañ ko fekk laaj ko laaj ya fa la leen tontu te yërul benn téere ndax sëñ Musaa Ka nee na sëñ mi da leen ni man Bàmba bis penc balaay lijjanti sëñ mi ñëw fi woon ngir wut ay dendandoo wala wut ay tool wala sañ ci ay dëkk faw da doon yittewoo ku ko féete foofa moom nag la doon ñaan sunu borom mu may ko borom Daarul Muxti ba moo ko féete woon foofa fu sëñ Tuubaa mas a dëkk ba ci 1927 borom daaru ko sañc bi muy tukki itam moo ko doyoon mu bàyyee ko yoon wi ak njaboot gi kon la mu doon moom dañoo mën a wax ni Serigne Touba moo ñaan sunu borom Daarul Muxti mu may ko te ngir wane ni Serigne Touba moom borom Daarul Muxti incha allah bi dana gën a feeñ ci pàcc yi ci sunu kanam muy épisode yi ci sunu kanam kon bu njëkk bi tey fii lañ koy yemale di leen sant di leen gërëm ci topp gi di ziare mbokk yépp te di leen ñaanal màggaluk jàmm di leen jox dox daje ci ñaareelu pàcc bi muy deuxième épisode bi kon maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen jox wala di leen dig daje ci ñaareelu pàcc bi. mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër xéewal egsi na ci seeni buntu kër yéen ñi am ay chantier fu mu mën a nekk wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox màggal gaa ngi jub si yéen a ngi am gan wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool wax leen alhamdulillah seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen ngir indil nañ leen ay bâche à eau di ay bâche yu am lool qualité dëgër lool te mën a def ndox bâche yoo xam sur mesure la am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres waaw 60 000 litres laa wax 5000 10 000 15 000 20 000 ba 60 000 litres quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek am nañ bâche bu ni toll bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex wala bu 10 000 litres di jël fukki mbànd bu 15 000 litres di jël fukki mbànd ak juróom wala bu 20 000 litres di jël ñaar fukki mbànd am na ba 60 000 litres di maanaam buy jël juróom benn fukki mbànd képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu am lool qualité te dëgër lool mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa nga am sa chantier fu mu mën a ne wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox xéwal gaa ngi nii yow lañ ko indil boo bëggee ci band yooyu mën ngaa jokkoo ko Baye Sohaibou Diop rajo Daarul Muxti FM ci 77 654 77 51 77 654 77 51 muy ay bâche à eau di ay bâche yu am qualité lool dëgër te mën a denc ndox li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres lépp jàppandi na ci Daarul Muxti jamono ji mën ngeen a jokkoo ak Baye Sohaibou Diop di ngeen ci am ay leeral kon mbokk yi xéwal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muxti. Ramadan